jinne bi daal di reetaan bi mu reetaanee ñu ne ko yow looy reetaan mu ni yéen da ngeen a gàtt fan gàtt fan gi ngeen gàtt fan laay ree xam nga jinne su duggee doomu aadama maa moom nekkut fa moom mooy dox pouvoiram di wax jinne su la duggee maanaam moom day génne sa jëmm moom mooy wax waaw moom moo nekk yow nekkatoo Modou Lo moo la gën a xam ne jàpp nañ ko ci gàllaaj moom Modou Lo moo la ko gën a xam parce que lamb jooju noonu li mu doon yëg mel la Siteu jamono yi samp nañ ko samp ko nga xam ni moom ci boppam bu dëggalee boppam bër moomu jàkkaarloo dina la lem ci suuf de kon séeréer sépp samp nañ ko waaw da nga koo samp moom bu fekkee nag waroo sekk sa soxna moom bu ko laal parce que dafa efficace da lay sonal quoi mais soo ko jëlee wallaay azim bu fekkoon da nga am jàngoro boo xam ni maanaam lu nga xam ni booy sëy muy am problème wala doo mën a am doom daf koy rey mu dee da koy dindi jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi Ndiaye Pro TV te yaakaar naa ne ñu ngi fi nga xam ne tey mooy diwaanu Malika seet si koo xam ne nee naa boroom xam-xam la nee naa tey yaakaar naa ne sax bu waxee xam-xam génn gis ngeen li nga xam tamit aajo jaam ñi nga xam ne ku ñëw ci moom mu faj ko muy sëñ Modou Mbaye Kéemaan te yaakaar naa ne buñ ne sëñ Modou Mbaye Kéemaan mooy borom jinne yi sëñ Modou Mbaye Kéemaan yaakaar naa ne wàllum passeport su fekkee da ngaa déposé ay kayit bëgg li nga xam ne tey mooy tukki boo ñëwee sëñ Modou Mbaye Kéemaan mu fexe ba nga tukki yaakaar naa ne tamit sëñ Modou Mbaye Kéemaan bokk na si li nga xam ne tey moom lay def su fekkee ni ndaw nga boo xam ne da ngay liggéey xaalis di tegu sa loxo te lu tegu sa loxo mu dem kooku boo jëflantee ki nga xam ne tey mooy sëñ Modou Mbaye Kéemaan mu defal la ci saafara mbokk internet yi balaa may sori damay bàyyi sëñ Modou Mbaye Kéemaan mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi Ndiaye Pro TV ñu dugg si waxtaan bi sëñ Modou Mbaye Kéemaan ñu ngi lay ziar bu baax. waaw asalaamaaleykum rahmatullah waaw di ziar bu baax Ndiaye production ñu ngi leen ziar bu baax a baax leen ñaan yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex seen site bi yàlla seen borom jëme ko ci kanam di ziar bu baax ki nga xam mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ziar bu baax di ko ñaanal bu yàgg fi loolu te wér di ziar bu baax sëñ Mbaye Mansour di ko ñaanal bu baax xalifa Tidiane mu yàgg fi loolu te wér di ziar ahlu Laayeen yëpp ak xalifa Laayeen yëpp ak xalifa ñeseen yi nga xam ñoom ngànk Sénégal ba Sénégal am jàmm parce que Sénégal moom kilifa yu baax yi fi nekk rek wax dëgg yàlla li ñu fi def ak li ñu fi liggéey ak Seexul Xaddim ak maam Alaaji Malik moo waral réew mi jàmm rek lay am ak tawféex di ñaan yàlla def jàmm def tawféex di ziar ñëpp ñi nga xam ñooy dégg ci internet bi man sëñ Modou Mbaye Kéemaan ñu ngi leen ziar baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawféex ci barke sëñ Tuubaa sëñ Modou Mbaye Kéemaan ñu dugg ci wàllum xam-xam yaakaar naa ne bu fekkee dañuy dugg ci wàllum xam-xam mun nañoo dugg ci zulmaaniya wala ñu dugg ci li nga xam ne tey mooy nuuraaniya ndax mun nañoo xam ki nga xam ne tey mooy sëñ Modou Mbaye Kéemaan ñaari xam-xam yooyu ban la ciy gën a ëpp lim ciy liggéey. waaw dëgg la waa Ndiaye wax dëgg yàlla li nga wax loolu la waaw nuuriyaan ak zulmaani wax dëgg yàlla maanaam nuuriyaan moom leen ëpp lu ñuy liggéey parce que zulmaani bi maanaam am nañ ci luñ ciy cof tuuti daal waaye bëriwul waaye ci li ñu liggéey daal mooy lu leer ci wàllu alxuraan ci leen liggéey mu doon loo xam ne lu wér loo xam ni ñun ci jëflanteel rek xam nan parce que yàlla dagal na fi mu ne nii sëñ Modou Mbaye Kéemaan yaakaar naa turam àgg na foo xam ni wax dëgg yàlla kenn dootu ko laajte wax dëgg yàlla bu demee ba nga xam ne pays nekk bitim réew yu ci bari dañu contacté sëñ Modou Mbaye Kéemaan di ko ñaanloo wax dëgg yàlla kon ñu bari xam nañu daal te lu ci ëpp nii wax dëgg yàlla képp ku ñu jëflante muy Italie Espagne États-Unis ba ci Allemagne fu ci nekk Angleterre am nañ fa ay clients te kenn ku ci nekk ku ñu ci jëflanteel maanaam moom mooy dem ba boole ñoo keneen parce que ñun suñ mbir ci lu sell lay dox ci lu wóor lañ dox parce que ñun doxuñu ci benn tappale doxuñ ci luñ laaj parce que li dox loo xam ne daal gis jaam ñi li war a ñu génn jaam ñi wax dëgg yàlla dañoo jaaxle jafe-jafe yi bari wax dëgg yàlla ñu bari di leen jox seen xaalis ñu leen di bloqué amul fii moom ku woote boo ma jotul di nga jot suñ donga te suñ donga boo ko jotee dina la giide des fois nag man nga maa woo ma téye course nekk ci liggéeyu jaam ñi parce que wax dëgg yàlla man dara ittilu ma dul jaam yàlla yi ñu am liñ bëgg loolu moo ma ittil ci àdduna wax dëgg yàlla te tamit loolu moo doon sama mission loolu moo doon sama mission ba keroog may faatu amu beneen métier bu dul faj aajo waaw di wax daal wax dëgg yàlla képp koo xam ne yàlla boole nañu parce que dama koy faral di wax sax
te xam naa ne ñaan googu suñu borom wuy si na ma ci dama ni képp koo xam ni aajam narta faju yàlla buñ gisee yàlla buñ gisee ba may woo ba mu ñëw sama barab moo tax képp koo xam ni yàlla boole na ma ba mu woo ma wala mu nekk bitim biir mu woo ma ñu jëflante damay xam ne alhamdulilah am na ñoo xam ne mën nañoo woote ba pare te duñ jëflante am na ñoo xam ne mën nañoo wax te duñ ñëw fi nekk waaye képp ku ñëw ba ci ñëw ci barab bi ba def ñaar yooyu yàlla dogal na képp ku fi tàbbi wax dëgg yàlla mi ngi suturaal ci loolu parce que man dama xaw a ragal gàcce muy sëñ Modou Mbaye Kimane lekk na sama xaalis te li may defar amul loolu wax dëgg yàlla ban dalee def ba léegi yàlla mi ngi ci suturaal loolu nag li ñu koy may mooy jaamu yàlla rey suñu bopp ci jaamu yàlla nag guddi gi ñu teg ko fële nekk ci li ne nekk rek waaw nekk ci li nekk rek de sëñ Tuubaa loolu la wax addisum sikru mu xi naa fi samati laa sikru naa fi ma xalaati kon nag ci loolu la nekk jërë ngeen jëf sëñ Modou Mbaye Kimane ñi ñëw ci wàllum ubbeeku te yaakaar naa ne su fekkee koo xam ne ay mbiram dafa tëju mu bëgg ay mbiram ubbeeku ci wàllum liggéeyam ndax bu jëflanteeg sëñ Modou Mbaye Kimane saafaraam dina faju waa dëgg la Njaay wax dëgg yàlla loolu moom dañ ciy sawar loolu wax dëgg yàlla parce que mooy li ma wax rek maam nit ko xam ne yàlla dogal na ban jëflante bu fekkoon dafa tëju ràpp mënta am dara wallahi azim bu jëflanteeg man dina ubbeeku parce que la tax muy ubbeeku loolu noonu ñoo koy jaayanteeg seen borom. mais sëñ Modou Mbaye Kimane ci wàllum tëju. yan moo mën a tëj nit ki. ba lu muy yóotu pour mu jot ci di jafe. waa tëj moom bari nay façon. beneen bi ci topp mooy lu mel ni rab ñu koy wax mooy jinne rek. dina gàllankoor nit ba nit du am dara du xam fu muy taxaw. saa buy tëdd bu tëddee bala muy yeewu midi wala 11h du tala julli fajar sax ak yeneen ak yeneen rab moo koy tënk te rab bu la tënkee day tënk sa wërsëg. bu tënkee sa wërsëg nag maanaam da koy baare ku ne xam na ni seen borom am na waxtu yoo xam ne ci lay séddale wërsëg muy wàllu njël wàllu fajar léegi bu la tënkee ngay nelaw di nelaw ba bala nga jóg 11h wala booy jóg sa yaram di diis tënk na la maanaam wërsëg bu waroon a ñëw ci yow daf koy kale. waaw beneen bi ci topp mooy li nga xam ne tamit tëj tamit maanaam am na mën nga am sa noon nga commencé di ubbeeku say mbir di dox noonu doxe fële dem ci maaman kale la loolu tamit day am. waaw yooyu yëpp bu ñëwee sëñ Modou Mbaye Kimane juróom-ñaari fan waxuma la juróom-ñaari fan traitement bi juróom-ñaari fan la mais juróom-ñaari fan yi maam di nga tijjeeku ba set wicc lu nekk ci yow lépp dañ. juróom-ñaari fan yi sëñ Modou Mbaye Kimane. mooy sama àpp de dina ko tijji ba li nekkoon ci moom yëpp dañ. billaahi mooy sama àpp. te ku ñëw ci man bu fekkee tijjeeku woon nga waan ma. mooy sama àpp ñetti fan de boo sangoo da ngay gis ci summeeku yow sa bopp di nga xam ne yow amoon na lu nekkoon ci yow wàcc na di nga ko xam bu baax a baax. waaw. sëñ Modou Mbaye Kimane su fekkee ni koo xam ne jàmbaar na lool. nangoo liggéey. mais xaalis bu mu yor du toog ci loxoom. ndax bu jëflante ki nga xam ne tey mooy sëñ Modou Mbaye Kimane. waaw dina ko ci defal saafara. waaw loolu mooy loxo bët. parce que am na ñoo xam ni man noo téye ndeysaan am na kilifa bu bëgguma di tudd sax am na koo xam ne mii nekk bitim lu mel noonu la may jàmbat. ndeysaan maanaam alal lu mu liggéey day mel ni xaalis bi day naaw léegi nag xaalis mu dugal ko feneen foo xam ne ñoo suñu borom. loolu lan moo koy faral di def sëñ Modou Mbaye. waaw lu mel noonu loxo bët la maanaam mën nga am rab bu saay boo xam ni du nangu nga dajale dara. te nit ki mën na di liggéey alal mais nag boo dajewul dara doo mën a taxawal kër. doo mën a jënd oto bu baax. doo mën a def dara lu ñëw sa loxo am na de am na ñoo xam ne dañuy téye xaalis pire mais balaa ñetti fan xaalis bu noonu lay ruusee jeex seen loxo. loolu nag am nañ ci pexe yu wér am na loo xam ne ni muy loo xam ne da nga koy sangoo ñu jox la bàgg bi nga takk muy jaaro bii nii. waaw jaaro bi suñ la ko joxee loxo bët tàggoo nga ak moom. waaw lépp loo xam ne ñëwati ne ci loxo bi day toog billaahi wallaahi taala day toog. te lépp loo sumb dina taxaw jaaro bi maanaam li muy def dafa bari tey jii bu fekkee mi ngi sa loxo. ngay déposé wàllu këyit. incha allahu rabbi booy bu sa xel dal na xam dina tàbbi sa loxo. ngay jëflante nit la ngeen wax bu soo yàlla la ngeen wax day am. yooyu mi ngi ci biir muy wàllu xëccoo yooyu yëpp mi ngi ci biir. am na tamit kaaraange wax koo xam ne jaxal ñu ko ci biir nga xam ne muy jinne wala nangam du mën a yàq seen biir. mooy diine waaw. sëñ Modou Mbaye Kimane su fekkee xaalis dajaloo na ci loxoom ba nga xam ne dem na ba bëgg a tukki te gis nañ fi mu toll nii tukki ni mu jafee mun nga am passeport yaakaar naa ni pour nga am visa doon problème ndax nit bu amee li nga xam ne tey mooy passeport
bëgg visa pour mun a tukki ndax bu jëflante ki nga xam ne tey mooy sëñ Modou Mbaye dina ko defal ay ñaan ba yoonam yomb. waaw dëgg la xam nga war naa ci yàlla ni les kaamil la war naa ko ci alxuraan yaakaar naa ne ñi may jëflanteel ñëpp ñu ngi tukki jëm ji ma nekkal xam na ci dara donc yaakaar naa ni weer wii rek li ñu ci yóbbu ci ay nit mat na 7 personnes ñii Canada ñii Italie ñii Espagne buñ paraatee passeport yi nii lay rangaloo waat comme ni mu rangaloo nii comme ni mu rangaloo nii incha allahu rabbi ñëppay dem ci kàttanu yàlla wallahi azim buñ doxee tuuti maa la woon nii nga liir nii tur yi di nga fi ñëwaat man la ban tur laa la bindaloon ma ne liiral ma ne ko woo ko mi ngi Europe te bu la neexee émission bi bu la neexee ma quitté woo ñi nga xam ne ñoom laa yóbbu nga dégg sa ak ndaw si nga xam ne mooy bëgg a dem man ci lu wóor laay dox bëgguma ko ma pëletigal bëgguma ko ma wëral promo soxla ma ci dara parce que maa ngi liggéey maa ngi sant ku ma ñi may jëflanteel xam nan képp koo xam ne nii ñëw na ci man defal naa la di ma boole keneen di ma def wàllu tukki maanaam dañ cee di ci dimbali ay nit kenn xamul lu mu toll tey yooyu maanaam tey ji koo ci ubbi woon téléphone rek mu wax ci dina wax ba géex comme ay saa ni mu émission bi passé comme ni mu defoon ko waajoon bi États-Unis dafa wax ba ndeysaan daa saali maanaam ku ci nekk dañoo jëf parce que ñun ci lu wóor lañuy dox passeport yi nii ma ko téye nii wallahi azim kenn ku ci nekk dem nga ci nga xam ne ka ngay jëflanteel mu monter le dossier dossier nag bu ko monter pare passeport bi day des ak man ba keroog ñu lay woo da ngay jékki-jékki ñu woo la ñu la nangam ñu ñëwal jël sa visa kon nag nga xam ne lii moom yaakaar naa ni ku xam sëñ Modou Mbaye kii man xam ko ci wàllu tukki te wax dëgg yàlla doon na loo xam ne yàlla may nañu ci wax dëgg yàlla waaw doon na loo xam daal yàlla may nañu ci waaw tukki moom ak ku nekk fële wax dëgg yàlla bëgg ay këyit mu tëla yooyu ñu ngi koy defal ay nit yu bare bare wala nga nekk foofu toog foofu say mbir mënta dox wallaay da ngay tijjeeku ak yu bare bare macha allah wax dëgg yàlla moom ñu ngi sant yàlla daal moom waaw am na yoo xam ne ñu mënuñu ko témoigner mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflante ñoom ngay woo par kenn xam ne bu ngeen ñëwaatee bu ëllëgee ñoom mën nga leen woo cité ñu bind seen numéro kenn ku ci nekk nga woo nga ne ko sëñ Modou Mbaye Kimane noo def ak moom ba ngay tukki ak fan gaaw ak nangam boo déposé da ngay jékki-jékki ma woo la jaay de war nga am loo war a sangoo ñëwal gaaw nga sangoo ko loo war a kii bu ma paree ci yow nag nga toog da ngay jékki-jékki ñu woo la ne visa baa ngi tukki bu ci kenn jël gaal digalu ma ko kenn bu ci kenn fere ay millions yu bari jëru ko. te sëñ Modou Mbaye Kimane nekk. te wallaay jëru ko ku ñëw ci man doo di fere ay millions ay 4 millions ki nangam yow loo nga xam ne que lay monté dossier doo passé moom 400 000 wala 450 000. nga jënd sa quittance jeex na. mu kiyal la ca des nga indi ma dossier yi. ñu tàppel la may la visa kay moo gën a yomb say mbokk dajale la jëndal la billet yaakaar na ñi ma defal ñëpp noonu la demee de. kon daal say mbokk ñoo lay dajale jëndal la billet waaw wootul jël gaal it sëñ Modou Mbaye Kimane nekk digale ma ko kenn. gaal yi moom digale ma ko kenn awal avion nga am lu leer naa ñu dem ñu cëpp wàcc liggéey. te képp ko nga xam ñi nga xam ne defal naa leen ñaan ñu jaar ci man ku ci àgg wallaay azim day àgg liggéey. day àgg liggéey wallaay azim. kon sëñ Modou Mbaye Kimane yemul ci defal la. li nga xam ne tey mooy passeport. billahi mais sëñ Modou Mbaye Kimane bu la defalee kii. waaw ba nga bu si defee ay ñaan ba nga àgg boo àggee. boo ne cëpp daanaka da ngay am liggéey boo xam ne da lay gënal. xam nga kii nii sama du nga koy waxee di moom ci man la nekkoon su ma neexee tudd turam Ablaye Diouf benn barak fii la këram nekk maanaam moom dama daan toog fii di ma attaayal. bu ma saara attaaya ba pare nag comme ni ndogoo def nii danaa ma sëñ bi bëgguma dara États-Unis rek laa soxla man. su wàccee ma yëkkat 10 000 jox ko mu yóbbu këram wala 5 000 mais bis ba mu jotee dama ko di Ablaye mbir mi de jot na mu ne ma ma ne ko waaw ma ne ko léegi yow fexeel lijjanti xaalis te booy defar bu fi bàyyi sa soxna si comme sa soxna day liggéey salon yéen ñaar ànd leen mu defar ñaar yëpp ku ni wax baaba mu nekk caaray montel ko dossier yi mu ne ko indil dossier yi bu soo yàlla ma def ci loo xam ni bu ngeen demee ñu may leen visa xam nga lan lan dem visite lan demee bi ne tag def li may def bu soxna si moo njëkk a génn ci weeru koor ñu wari ba sa Ablaye génn ñoom ñaar ñëpp ñu ngi États-Unis premièrement Ablaye bi mu demee ma ne ko bu soo yàlla liggéey dina am dafa dem commencé même pas une semaine soxna si am liggéey moom mu am liggéey ci koor gi la ma woo ni ma sëñ bi xoola ma foofu teene li mu fay jar
ma ne ko terrain de ay 15 millions la dem ba mujj jënd fële kër goo xam ne 30 millions la ko jënd koor gi paase mu jëndaat beneen jaxaay xaw ma ban arrêt la mu jënd ko 25 millions kon ñaari at yi mu paase bu ci nekk am na kër am na moodu yoo xam ne sax bu ma ko waxee dana ma loolu mënta nekk ñun ñaata yoon la nekk États-Unis mënuñoo am loolu nga xam ne mbir yi ñaan la ñaan yàlla lu mu mën amul lu képp pour ñaana dañ lay gunge du la bàyyi noonu de parce que li gën a garaaw mën nga nekk fële wala ñuy sox suñu kurus kurus nag ñu ngi sant yàlla bu baax li ci des lépp sax mën na lay jox sa ngaay sax loolu dalal xel rek la waaye li ci ginnaaw nag ñun ñoo koy def nag bu defee li ñuy def nga sangu li ci ginnaaw nag wàllu baatin bi dañ ñooy wéet ak suñu borom nag sëñ Modou Mbaye Kéemaan loolu am na solo ñu ñëwaat ci li nga xam ne yaakaar naa ne fi mu toll nii dafa sonle muy li nga xam ne tey mooy rab ak jinne ndax tey yaakaar naa dañuy jékki-jékki gis nit muy daanu ñenn ñi ne rab ko dugg ñenn ñi ne jinnee ko dugg sëñ Modou Mbaye Kéemaan ñu gis si ñoo xam ne bëri na si ñoo xam dañ naan dañuy faj li nga xam ne tey mooy jinne te bu ñu leen indilee koo xam ne jinnee ko dugg finalement pour ñu gis mu faj ko day xaw a jafe ndax sëñ Modou Mbaye Kéemaan buñ ko indilee koo xam ne jinnee ko dugg muy daanu lool ndax buñ ko indilee sëñ Modou Mbaye Kéemaan dina ko saafara waaw incha allahu Ndiaye xam nga jinne dafa nekk loo xam ni lu naqaree faj la moom jinne yàlla da ko may pouvoir parce que jinne xam na say maam xam say maamaat xam nga jinne dina gudd fan dina dund ay nangami junni at jinne da koy dund te ñun benn bis lañ doon faj ci parcelle maag sama waaj Abdoulaye Diop xaas léegi bi ni kii jinne bi daal di reetaan bi mu reetaanee ñu ne ko yow looy reetaan mu ni yéen da ngeen a gàtt fan gàtt fan laay ree xam nga jinne su duggee doomu aadama maa moom nekkut fa moom mooy dox pouvoiram di wax jinne su la duggee maanaam moom day génne sa jëmm moom mooy wax waaw moom moo nekk yow nekkatoo yow moo tax mu lay wax loo di la def loo lii di la def loo di def lii moom moo nekk léegi yow génne la yow tege na la à côté moom mooy dox nag sa jëmm mu reetaan mu ni yéen da ngeen a gàtt fan mu ni ko mu ni yéen yi seeni maaman xam naa ko yéen jën dund leen dara ku ci gën a dund téeméer at sax bëriwul xam ni ñoom dañoo gudd fan man li may wax nii boroom xam-xam bu dégg dina xam ni kilifaay wax xam-xam boroom xam-xam dëgg la te amul lim lu may wax lu kenn di critiquer dëgg la jinne yàlla da leen may gudd fan may leen pouvoir jinne bu ko neexee mën na doon ngelaw dugg la bu la neexee mën na doon weñ dugg la lu ko neex mën na doon léegi dafa doon loo xam ni ñoom danoo yàlla da leen a may ba danoo naqaree faj li mu naqaree faj nag maanaam képp koo xam ni yàlla mayula course wala yàlla mayula baat pour nga dindi ko day doon lu jafe parce que am na jinne yoo xam ne ni ngay mokkale alxuraan noonu la ñuy mokkale alxuraan boo tari woon nangami saar ñu tari nangami saar ci biir jinne yi waa am na jinne yoo xam ne chrétien la ñoom ñimewul leer boo leen suubee rek ñu daw am na jinne yoo xam dañoo mokkal alxuraan ni ngay jàng alxuraan noonu la ñuy jàng boo tari nangam tari moo tax dafa naqari faj loolu moo waral nga dégg nit ñi ñëw dina naa jinne ji ba nit ñi waxtuwul mu génn fii ci biti mu duggaat ko comme génnee ko waaw nga demaat tuuti waaw bari na ñu koy def day def lu nekk def lu faj lu nekk mais buñ génneetee mbokkam woo leen ne la même pas chose ma nga doon def na mu doon def fekk na boobu maanaam génnewu ko carrément mu deñ man nag su ñëwee ci man damay jàkkaarloog moom waxam moom ki nga xam moom moo koy daane comme li nga wax di waxtu damay jàkkaarloog moom wax ko bu jàkkaarloog man dina xam man may kan dinaa ko ni nangam ak nangam dinaa ko ni kii naka nga ko dudde naka nga duggee kii ak nangam muy wax ngay dégg li ma koy wax nag damay maslaak moom ni ko dama bëgg génn ci moom seen wicc bala ma lay def li ma lay def xam nga ma bu boobaa bu fekkee koo xam ne kii la day génn dem yoonam bu fekkee nag kuy dëgëroog man nag ma xeex ak moom waaw ma xeex ak moom yaakaar naa ni def na ko benn soxna kooku seen xaritu journaliste la nee na mës a gëm loolu ma pare naa la wax turam mu ni ma mës a gëm loolu bi mu ñëwee ànd ak moom soxna seexam ndeysaan bi mu ko indee ma ne ko li nga ànd kii yëpp jinne bi ngay ànd ak di wax àndoog diw ma ne ko nii mu toog fii yëpp jinne bi la ñuy waxal te bala nga ko xam xaar ba ma tàmbale ma def li may def ci ànd bi mu commencé di waxtu ma ne ko dama bëgg daal kii nga jàpp nii nga jàpp ko ba borom këram su ngeen defee ëmb
su sëyeeg moom nga yàq ëmb bi mu mënta am doom di avorté loolu laa bëgg mu deñ dama bëgg nga génn ci moom sax mu ne man kii dama ko bëgg ba muy xale ba léegi ma ne ko damaa bëgg nga dégager ci moom bi waxee moom ma ne ko léegi bu fekkee mën ngaa des fii nga liggéey ak man ñu liggéey wala ilaa nga génn mu ne ma léegi sëñ bi damay génn ma dem ma defee li may def may ko doole def nii bi mu génnee yàlla xam na ni dafa jékki-jékki di nelaw journaliste bi dafa mujj ni billahi ku ma waxoon lii du ma gëm man dama yaakaar ni nit ñi bu ñu wax nii muy wax politique la. mu ne ko déedéet du politique. am na ñu ci politique mais am na ñoo xam yàlla may na leen bu jàkkaarloog jinne dañuy wax ak moom. mu ne ma keroog laa ko mu ne ma keroog la gëm fi mu ne nii soxna soo yàlla dogal na fi mu ne nii macha allah. waaw kon daal sëñ Modou Mbaye Kéemaan ku jëflanteeg yow. waaw bu fekkee dafa am li nga xam ne tey. mooy jinne ju bon di dugg ci moom. waaw di nga ko génnee ba mu seet. te du jàll te du duggaat ci moom bari na xam nga li ci faj bari na xam nga mooy ki ba la doon nettali kees tamit même pas sus. kooku dafa dugg ci lu jinne fànn ko mu daanu. taf mu lafañ ba pare mu mumaloo ko kooku faj naa ko mi ngi fii kees. xam ne bu ngeen yàggee ñëw ci man ndaw si mi ngi fi parce que maa ko joxagul ndigal pour mu dellu France xale bu jigéen bi. yàlla mën a dogal bu ñu gënee yaata di ngeen dem ba foofu ngeen jël micro yaayam mooy wax moom du ci xam dara xam nga. yaayam dina ni lii ak lii ak lii. kii kan lii ak lii comme ni ngeen dégg témoignage yi nii nangam ni daw soo doon dox Aminata ni mu doon wax France moom. parce que man bëgguma di wax di sas bëgguma di politique bëgguma di wax lu amul man daal lu ma def sañ naa ko wax moom. waaw ak li nekk ci man sañ naa ko wax. waaw waaye képp koo xam ne yooyu nga lim noonu muy wàllu jinne wala faru rab ci kàttu ne jinne mooy faru rab rek. maanaam ku ñëw ci man ni may sempe dégg noonu laa koy sempe. ba mu set wicc nga dem am jàmm su paree nag ma tëj kaaraange danaa defal loo xam ne nii bu soo yàlla mu nekk ci yow maanaam dootu la jigéen te dootul ñëwati. parce que da nga ko war a dindi ba pare dootul mu ala yow mi diin mu jeex tàkk. loolu mooy affaire bi waaw moo tax ñun fu nekk di dina fa wooye Gàmbi fu nekk wax dëgg yàlla. ñu faj yu mel noonu. waaw jërëjëf waaw. sëñ Modou Mbaye tey yaakaar naa ne am na loo xam ne moo yëngal kër yi. sëy yu bëri yaakaar naa ne moo ko tas muy faiblesse sexuelle mooy góor gi nga xam ne dafa néew kàttan. góor waaw. ndax bu góor néewee kàttan bu jëflanteeg ki nga xam ne tey mooy sëñ Modou Mbaye dina ko ci defar saafara. ba muy yëg boppam bu baax a baax a baax. waaw yaakaar naa ni donc amuñu woote démb France. yàlla dafa ma nattu man mënuma ci defal lu doy wax dëgg yàlla. su ma defaree billaay su ma defaree du ma xamul lan mooy woo nit ñi nag. billahi wallahi taalaahi barki Seex Xadim aanul seen lu ma wax France lu ci ëpp nag France lay dem nag. waaw France lay dem. lu mat semaine mi ngi may woo ni ma yow boobu ba léegi gars yi ñu ngi may laaj affaire ma ne ko sama jot moom mais lu ma ci defar du taxaw. am ku nekk côté fu sori moom tamit démb woo ma. ma ne ko man yàlla dafa dogal ni lu ma ci def lu ma ci liggéey rek du kii. ma ne ko léegi may ma xañ na fii ak ñaari fan wala ñetti fan bu ma amee temps man kii ko mais garab googu. dafa efficace. kaasu attaaya ngay jël. liquide la de. kaasu attaaya ngay jël. soo ko jëlee bu fekkee nag waroo sekk sa soxna moom bu ko laal. parce que dafa efficace da lay sonal quoi. mais soo ko jëlee. wallaay azim bu fekkoon da nga am jàngoro boo xam ni maanaam lu nga xam ni booy sëy muy am problème wala doo mën a am doom. daf koy rey mu dee da koy dindi. bu fekkee sa wàllu soxna tamit wallaay azim boo ko jëlee di nga xam ni sekk nga soxna si nga xam ni macha allah daal. bëgg ci àgg daal waaw bëgg ci àgg. parce que dama am benn waay boo xam ni bu ko joxee aarul seen. maanaam bi mu ko jëlee mu sob-soblu jël ko ci soo ji di liggéey. waaye wallaay azim dafa mujj delluwaat kër ga. moom ko nettali boppam dafa mujj delluwaat kër ga. affaire sonal gu ma ko sonal. maanaam même pas boo ko naanee taf daf lay woon boppam. dafa efficace lool. waaw da lay jox kàttan da lay jox puissance macha allah daal wax dëgg yàlla. waaw côté boobu moom liñ ciy defar kenn xamul Arouna Sène jaay na ci ay millions yu bari wax dëgg yàlla. su la neexee suñ paree ñu woo ko téléphone appel baa ngi nii démb nii rek. mu ne ma sëñ bi dimbali ma ngir yàlla. dama daan bu ko defee ba pare lu ci bari GP bi rek dinaa ko fay lu mat 160 000 moo ci mën a yóbbu loolu laa ko fay. GP kese 160 000. fay naa ko ci waaw. sëñ Modou Mbaye ñu jàllaat ci beneen boo xam ne. yaakaar naa ne fi mu toll nii sonal na jigéen ñu bëri yi nekk ci biir kër yi mooy da ngay nekk ci kër sëy lu mat fukki at wala fukki at ak juróom suñu borom dogalul li nga xam ne tey mooy doom dox sa digganteeg sa borom kër. ndax kooku bu ñëwee jëflante ki nga xam ne tey mooy sëñ Modou Mbaye dina ko ci defal ay ñaan ba loolu saafaraw. waaw dëgg la waa li nga wax noonu
xam nga doom comme ni wax am na ci yoo am na loo ci lànq loo xam ni mbiru suñu borom la waaye ñun yàlla may nañu ci seet. bu ñu seetee loo xam ne suñu borom loo xam lu mu dogal la dinañ ne la ah lii kat suñu borom dogal na ko. lu yàlla dogal moom ñaare. ñu ci man dara. waaw beneen bi bu fekkee nag même pas chose bi nga xam ne nii jinne moo lay téye saay-saay yi nga xam ne ñoom ñooy def lu bari. boobu noonu danaa la carrément donc da nga koy faj da nga koy dindi. waaw parce que bu ñu seetee rek course lu ci bu fekkee bu mën a faj la dina mën la faj bu mënta faj suñu yàlla dinañ ci wan lu leer nañ. bu fekkee bu mën a faj la ci kàttanu yàlla moom bu soow yàlla incha allahu rabbi boo jëflanteeg ñun yàlla dina la may kii. bu boobaa nag damay seet tamit. ku góor ki tamit dama koy seet. seetaale ku góor waaw dama koy seet. parce que dama koy seet parce que ku jigéen ñi mën na bañ a am problème. ku góor ki am problème. mais su ma seetee ma xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo war a faju ñoom ñaar ñëpp ñooy faju. su ko def naa ko defati ko wax dëgg yàlla macha allah ñoo xam ni. bu demee ci kàttu yàlla mi may yàlla mën na leen may doom. incha allah rabbi waaw. su fekkee li nga xam ne tamit bëri na ñoo xam ne sonal la leen fi mu toll nii muy wàllum hémorroïde. ki ka am ndax bu jëflanteeg yow. di nga ko defal ay saafara. waaw hémorroïde nekk na loo xam ni comme li nga wax ni naa toogaay bu yàgg bokk na li nga xam ni luy hémorroïde luy indi hémorroïde ba pare lu demee ni ndoxu siti bu yàggee moom mooy jur hémorroïde. ndoxu siti waaw. ndoxu siti bu yàggee moom mooy jur hémorroïde maanaam bu yàggee ngay dem ba nga xam li nga lekk pour mu rees day jafe wala lekk ngay dem ba seere di seere mooy dem bu jural la hémorroïde. waaw léegi nag bu loolu noonu bu fekkee kii na am na ci garab goo xam ni ci kàttanu yàlla bu la ko joxee maanaam bu soow yàlla bu fekkoon hémorroïde la bu fekkoon dafa génn ci biti dina dem ba seey wicc ci yow. ba pare da ngay loolu lekk day rees nga moom sa bopp normal. parce que hémorroïde baaxul bu yàggee rek mën na laa jural kàttan. maanaam ñàkk kàttan. waaw parce que baaxul bu yàggee ci yow rek pour nga mën a sëy sax problème la. boo demee tuuti rek da ngay kii. dafa doon loo xam ne nag jërul yar lu jar a faj la. waaw xam nañ ko bu baax a baax daal moom. waaw xam nañ ko. sëñ Modou Mbaye ñu dugg ci li nga xam ne tey mooy seet ndax tey yaakaar naa ne askan bi yëpp maase nañ ni ki nga xam ne tey mooy sëñ Modou Mbaye yemut ak kenn ci li nga xam ne tey mooy wàllum seet te dañoo gis wàllum seet am ñoo xam ne dañuy seetee ci li nga xam ne tey mooy suuf am ñi seetee li nga xam ne tey mooy wàllum kuus am ñi nga xam ne dañuy seetee wàllum pettaaw. waaw li tax askan bi yëpp maase ni sëñ Modou Mbaye yemut ak kenn ci wàllum seet. ndax sëñ Modou Mbaye ñett yooyu nga xam ne lim naa ko ban la ci sëñ Modou Mbaye di seetee. waaw jaay wax dëgg yàlla seet daa bari façon. listixaar dafa am te listixaar moo nekk loo xam ni suñu borom dañuy jubu mooy lu jëm ci lislaam. kurus tamit macha allah tamit lu jëm ci lislaam la ci seet. waaw ban la ci sëñ Modou Mbaye di seetee. waaw ñun listixaar da nga koy def waaye jamono yi daal su ma la waxee dëgg. kurus laay seete moom. li ma xam moom laay gis di ko wax. ci làmb ji ni muy demee bu nga xam ne su ma waxee dama koy teel a dugal am ci fit lool boobu noonu li ma ko may mooy course gi. parce que su ma seetee ñu bari danaa maaru dem ba ci làmb ji mu tourné man su ma seetee lu ma la seet rek loolu mooy nekk. voilà yow mi di li ma la wax noonu dara du ko dindi. loolu moo waral may seet ci làmb ji bu ko defee ma wax làmb ji ni muy demee mel damaa fekke bëri. waaw toujours yaakaar naa ne ku ñu suivre ak du ñu kii bu làmb ji jubee ba des ñaari fan wala ñetti fan. ki dend ak ñun mooy jël portable laaj ñu. sunu laajee ñu ne ko làmb ñi nii lay demee su paree ma ne ko dugal ko ci TikTok bi xam nga loolu moom sañ-sañ la. sañ-sañ la. waaw sëñ Modou Mbaye foofu laay ñëwee dafa am làmb joo xam daf fee jàll. le 24 novembre bii passé. waaw mu doxoon ci diggante Siteu. ak ki nga xam ne tey mooy Modou Lo. waaw waaye làmb ji dafa jeex. waaw am ñu bëri ne ki nga xam ne tey mooy Modou Lo dañ koo jàpp. waaw ci wàllum gàllaaj. waaw yow nga doon ñaankatu yàlla boo xam te yaakaar naa ni. soo waxee ñëpp dañuy déglu sa kàddu. dëgg la ndax loolu ñuy wax naan Modou Lo dañ ko jàpp ci gàllaaj ndax am na wala amul sëñ Modou Mbaye. waaw loolu nga wax noonu Ndiaye dëgg la maanaam Modou Lo. Modou Lo moo la gën a xam ne jàpp nañ ko ci gàllaaj. moom Modou Lo. Modou Lo moo la ko gën a xam. parce que làmb jooju noonu li mu doon yëg mosu koo yëg ci benn làmb. mais nag am na ndimbalul yàlla moom. waaw am na ndimbalul yàlla. ndimbalul yàlla Modou Lo moo ko génne ci combat boobu te xam na ci dara. moom Modou Lo. billahi wallahi taalaahi bu fekkee seen kii la mi ngi may dégg. Siteu li mu indi woon bu fekkonte woon am na fit dëgër lamb ji bu jàkkaarloo Modou Lo da koy daan. mën la Siteu jamono yi samp nañ ko samp ko nga xam ni
moom ci bopp bu dëggalee boppam mbër moomu jàkkaarloo dina la lem ci suuf de. kon séeréer sépp samp nañ ko. waaw da nga koo samp moom. samp la ko def lool Siteu pour instant bii bu dëggalee boppam lu bari mën na ko am de. léegi nag léegi li gën a bon nag ñu defar la gàllaaj te ñemewoo parce que gàllaaj ñu ne xam ku ne xam ne gàllaaj fit moo lay fit moo koy jàll. parce que nit mën naa def lépp say mbokk samp la def la lépp defal la lépp boo amul fit doo dem. boo gisee Balla Gaye li tax mu neex a ñaanal lool la. Balla Gaye maanaam boo ko ñaanalee mu am ñaan maanaam fit ba moom moo macha allah. la mu wax da koy def. léegi nag bu ànd ak ñaan maanaam pour nit jëlee fa du yomb. kon daal ñaan fit a koy mottali waaw ñaan fit a koy mottali. ndax mun nañoo xam ne sëñ Modou Mbaye ba xam day ñaan ci làmb wala. waaw làmb ji moom wax dëgg yàlla bari ñu contact waaye wax dëgg yàlla comme wàllu seet bi. di ci seet ni diw mooy daan wala di lii moom loolu yàlla dogal na arrêté nañ ko. waaw parce que dañ doon ko defati ko ba ñi nga xam ne nii wax dëgg yàlla ñoom la ñuy jëflanteel ci wàllu ñaan ñu nekk bitim réew ak ay kilifa ñoonu ñaan ñu sëñ bi loolu bàyyi ko parce que li ngay def noonu moom moo gën a pire. nit ko nga xam ne nii am na soxla nga ñaana ko yàlla mu faj soxnaam am nit ko nga xam ne feebar na mu faju yow te xam nañ ko ci yow yoonu moo loolu moo gënal. léegi nag nit bu fekkee mbër mi yàlla dafa dogal mu ñëw doyloo sëñ Modou Mbaye kiimaan pour ma ñaanal ko bu soo yàlla bu ñëwee ma samp ko. incha allah rabbi waaw. su fekkee mbër moo xam dafa doyloo sëñ Modou Mbaye kiimaan ba ñëw bu ñëwee nga samp ko. waaw. xam nga lamb ji yu jàmm gën gi man du ma nëbbutu parce que ña fa nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo jege Siteu. xam nañ bu baax a baax. waaw. ak ki nga xam ne moom la sëñ bi seexal muy Seex Lamine Diouf muy seexu sëñ Sidi Alxuraan. sëñ Sidi Alxuraan sama xarit la. wallaay Sidi Alxuraan. Daaru Salaam bi passé ba ma ñëwee mbooloo ma la ñuy bari lépp rek ma ni sëñ Modou ñëwal toog ci kaw ma bañ ma lànk mun ma ci kaw ngay toog ñoom ñëpp boobu lam ña nga fa woon ak sëñ Fallou Fall ñoom ñëpp. keroog Siteu ba muy yónnee àddi yi di ko jox sëñ Fallou Fall di ko jox falam fekk yooyu yëpp. Daaru Salaam bi passé. kon xam naa leen parce que ba ma xoolee lamb ji Lamine ci boobu moom forcé ni ma seet ko Lamine moom ma lay wax noonu. nekk jàmm gan. boo ko seetee moom laa njëkk a yónnee vidéo yi. vidéo yi mi ngi fii sama téléphone ma reet naa la ko woon. ma ne ko Lamine combat bi nii la demee ak nii mu ne ma dinaa wax gars yi nangam après ñu xool la contacté nangam. léegi nag mu am loo xam ne nii da nga koo waxoon ca Lac de Guiers ma jëf ca wax leen ay sarax ne leen Siteu combat bi lu mu diiri suuf Siteu ko am combat bi du ci laal suuf. ba nga ko waxantee loolu lan doon waxante defuñu ko. léegi nag ñu bëggaat ma ñaanal ci combat bi ma wax leen li ma leen wax ñu bëgg ma wax leen affaire yi man tey ma lànk. maa yor sama xam ba neexee lànk. parce que da ngay toll foo xam ni doo bëgg nit ñi di jariñ sa kaw. waaw loolu moo waral waaye ñoom ci boppam ñoo njëkk a yëg vidéo bi. parce que boobu noonu dee naa ko nee naa ko Siteu li ma gis ci moom bu amee sarax yu ñu ko defal nii tuuti rek li ma gis ci moom ñu téel ko kurus Siteu day daan jël bu leer nañ. man ko Siteu moo jekk loolu laa ko waxtaan ma gis ko waxee ci TikTok bi dama ni Siteu tàkk dama gis rek Siteu arbitre soufflé mu domine mën loo. man ko Siteu dina am ndam ci combat bi. wax ko ba ci ardo yëg yooyu yëpp wax naa ko. yooyu yëpp dama ko wax ñoom Aïssa bi fi ñëwoon avant yooyu yëpp dama ko kii. ñu ñëwaat jëlaat ko. waaw mu nekk loo xam ni daal wax dëgg yàlla am na waaye nag képp koo xam ne doyloo noonu duñ kii ci làmb waaye képp koo xam ne doyloo noonu ba ñëw ci ñun dinañ ko jàppale moom. waaw dinañ ko jàppale moom bu soo yàlla mu samp. waaw du samp waaw. waaw am na ci mbër moo xam ndeysaan dama ko yërëm te bu ma sañoon kii ma ko sax man bëgguma sax di kii noonu. waaye wax dëgg yàlla jamono yi mu toll daa war a xool ku ko téyel ci wàllu baati. kooku mën mbër la. mooy Ama Balde. moom Ama Balde. waaw. wallahi azim dama ko ñeewantal parce que dañoo daje nag ci géej yarax ndeysaan bi ma nuyoo am yar. su jot daani sëñ bi ziar ci yoonu géej gi yarax bi mu doon entraîné ndeysaan jamono yooyu noonu. waaye yàlla ma tiim xam na ne am naa ci moom yéene te li ko mën a dimbali carrément mooy wàllu course. parce que dafa topp. affaire kii bi ba mu ëpp te loolu bokk na lu kiiram parce que jamono bu dëgg la dëgg zulmaani bi dafa ëpp ci moom. zulmaani bi dafa ëpp waaye nag bu amoon ku ko kilifa gu ko téyel course lambu jot mu kii wala Ama Balde ni ma amee ci moom yéene sax dafa ëpp. moom Ama Balde parce que dafa nekk mbër kaamil. te wallaay azim
bu yàlla dogaloon ba mu ñëw ci man sama mbokkum taalibe la te xam naa ne ko am taalibe la wallahi azim bu ñëwoon ci man ma samp ko. moom Ama Baldé. billahi wallahi barki Sëñ Tuubaa benn jour ngéntal ma silla li passé. mag ji ñëwoon na ci mais dafa ñëw ginnaaw ma ko doon seet mu dem parce que boobu loolu laa ko bëggoon a téye. Zil Baldé. waaw wallahi azim. waaw am naa ci moom yéene nag wax dëgg yàlla moom. Ama Baldé waaw parce que damaa gis li ko topp te man xam naa ni man bu ma ko tegee loxo rek mu dem. kooku ay mbokk buñ ko déggee tey yaakaar naa ne war nañu mën a. waxuma ci nag ngir alal ngir dara ngir yàlla rek moo ma tax a wax ngir bëgg ko jàpp rek. bu ñëwee nga jàppale ko te yàlla tax te mbokkum taalibe la. ñoo bokk sëriñ bi. wallahi azim. waaw wallahi li ma gis ci moom. wallahi azim bu amee ko téyel baatin. yàlla mën na ko dimbali de. ba jafe-jafe yi ak kii mu nekk yàlla mën na ko dimbali lool mu amati ndam. moom Ama Baldé waaw. wallahi azim mi ngi jëm ci diggante moom Franc de. waaw man de wax naa daal man. waaw. jërëjëf mbir yëpp tudd ma seen tur waaye moom. waaw mi ngi noonu daal. waaw. waaye sëñ Modou dañoo jëm ci combat boo xam ne. nee naa combat bu am solo la. le 1er janvier. waaw. dox ci diggante ki nga xam ne tey mooy Omar Kane Reug Reug ak Boy Niang numéro 2. waaw. combat boobu noonu en tant que ñaankatu yàlla. ban gis-gis nga am ci combat boobu. waaw combat boobu moom dina nekk combat boo xam ne combat bu neex lay doon. waaw combat bu neex lay doon wax dëgg yàlla moom. waaye nag ci en tant que comme ni kii daal wax dëgg yàlla man làmb ji nee naa comme ni moo ciy seet wala ma ci kii. damay bàyyi ba nga xam ni des na ñaari fan wala ñetti fan ma seet ci. waaye daal comme daal li ma leen waxee noonu daal laakaar naa wax naa ko fi waxati ko. waaye boo demee bëgg wax ko di ko wax ñetti yoon di wax ba muy am di am ba Sénégal yëpp xam la ko ba nga xam ne boo ko dugalee TikTok nit ñi danaa kii de li muy wax mooy am. kon nag yaakaar naa ni yooyu léegi ñun dootuñu ci waxante. waaye nekk na làmb joo xam ni làmb ju neex lay doon. parce que wax dëgg yàlla nekk na ñaari mbër yoo xam ne mbër yëpp ñoom ñooy contact. waaye nag yàlla dafa dogal ñu baal ñu ko man Sëñ Modou Mbaye Kimane yooyu léegi man maa ko arrêté ku wax kuy daan. waaye wax na ko parce que li ma leen wax rek wax naa leen man nekk naa sëriñ boo xam ne du ma mës a dem waar. mësuma koo def. depuis Ousmane Sonko ba léegi. waaw léegi nag loolu nag li la koy may mooy xam-xam. xam-xam mësuma dem waar. te génn wax naa waxati. te la ma wax noonu lay amee. bu duggee sama TikTok noonu lay amee. léegi nag loolu dama bëgg ñu ñaan ñu ko rek. bu fekkee kii daal man na ñaan yàlla la ak yooyu daal doon ko kii daal wax. dëgg la loolu am na solo ñu fàttali leen numéro 78 612 45 46 numéro Sëñ Modou Mbaye ñu fàttali waa numéro 78 612 45 46. mi ngi fii tey ci diwaanu fi nga xam ne tey mooy Malika ku jokkoo moom tey yaakaar naa ni bépp aajo boo xam ne tey am nga ko boo jëflante ki nga xam ne tey mooy Sëñ Modou Mbaye mu defal la ci saafara Sëñ Modou Mbaye fi ñuy tëjee tey yaakaar naa lan ngay tàggoo ak lan. waaw ngay gën a may li nga xam ne tey mooy. mbokk yi numéro 77 545 62 41 bi tamit. boobu tey même ci numéro yi la. waaw mi ngi noonu waaw ñun daal ñoo ngi fii cité Sonatel. nekk fi wax dëgg yàlla nekk ci lu leer nekk ci njub. fii bi ñu fi nekkee ba léegi rënduwul. fi la nekk te incha allah rabbi ci kàttanu yàlla suñu kër fii lañ fas yéene mu nekk fi. kon nag wax dëgg yàlla ci lu wér lan toog nekkuñ ci ay caaxaan nekkuñ ci ay lii képp koo xam ne yàlla boole noonu wax dëgg yàlla lépp dina rafet. ba nga dem ba boole ñoom ñeneen ak ñeneen. parce que li nga xam ne mooy tegu ci ñaan li nga xam ne ni mooy yàqal wàllu ñaan duñ ko def duñ lekk lu araam. duñ def loo xam ne suñu borom santaane muy wàllu mooy yàlla ak leneen ak leneen. li ñu itteel mooy aajoy jaam yi bu guddee ñu fot nekk ci kurus gi. ak nekk ci alxuraan ci lu leer lan nekk. kon nag yaakaar naa ne ku mel noonu wax dëgg yàlla ku mu jëflanteel war nga am yaakaar ci moom. waaw parce que yàlla rek mooy may. parce que yàlla dafa ni jaam boo xam ne xëy na suba ba ngoon ba ñaanuma bindal naa ko bàkkaar. te wax dëgg yàlla ci alxuraan la nekk ci lu leer la nekk nekkuñ ci foo nekkuñ ci ay caaxaan. képp xamoon ne wax yàlla boole nañu ak nu mu mën di demee am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañuy ñëw nu mu ñëwee rek dina la jàppe noonu. mais nit du fi ñëw ñu lay fitnaal ni la nangam ngay joxe far foosu lii déedéet. waaw bu ñëwee dina la wax sant ñaar yi sant yi nga xam moom la di ñaane ma ne la lii laa soxla ak lii. nga joxe ko boo demee ba yàlla dimbali la nag lépp loo teg suñu loxo rek ñu jàpp ci. noonu lay doxe de. kon sëñ Modou Mbaye loolu tax bëri daf lay imposer. déedéet ay 200000 wala 300000 déedéet. doxewul noonu
loolu kay bu ko doxee day taali wallaay day def koy def noonu day gis ñoo xam wax dëgg yàlla buñ paree ba gis seen bopp lu ne dinañ ñu ko jox nag moo tax yàlla di ñu suturaal parce que yàlla li mu bind doomu aadama moo ci gën a pire parce que moo ko ci gënal dafa ne wala xadd karam naa bani aadama te képp ku nekkal nit ñi rek yàlla day nekkal de léeg-léeg nit day ñëw di indi du am dara nga defal ko mu tàkk xol bi sedd kooku ëllëg wallaay as bi lii yéeneem sax bu ko waxee da nga naa déedéet du xaar sax nga koy laaj da ngay jékki-jékki sax weer mu ni sëñ bi maa la amee li maa la amee li ñun seen tur ci loolu la nekk waaw waaw sëñ Modou Mbaye kàddu yi am na solo léegi lan ngay tàggatoo waaw jërëjëf di sant bu baax jaay pro bu baax dëgg yàlla di sant seen site bi di ci ñaan yàlla suñu borom taal ko amiin jëm ca kanam lool ci barke alxuraan allahumma amiin waaw dem ba ñëpp dégg ko mu raw fépp te nii ñu ko ñaane nii rafet nañ ci njort bu baax a baax léegi ba ngeen xat dem ba mu doon télé yu mag a mag mu doon ay bureau yu mag wax dëgg yàlla mu ngeen jël ay nit yu yàlla ko yàlla def ci barke alxuraan barke xasida yi barke Cheikh Khadim jërëjëf waaw